juróom-ñaari waxtu ci ngoon xibaaru marax yi li ci gën a fës maître Juan Branco daal di nañ ko may bàyyeeg néganiku ba noppi placé ko sous contrôle judiciaire moom mi la sax yóbbu nañ ko ci diwaanu France ba mu fekk baax Ismaïla Madior Fall di jëwriñ ji ñu dénk wàllum yoon ci Sénégal daal dina yëy yàbbi ci lu ni mel ci janoom ak taskatu xibaar yi. leneen ci ay ponk famille socialiste yi nekk ci réew bu Sénégal seen bëgg-bëgg mooy naka la ñuy booloo ngir mën a rek wane seen doole ci avenir u Sénégal rawatina ci langue politique bi ñoom nag ay assises la ñu amaloon ci biir xibaar yi di ngeen dégg kàddu yu Pape Demba Sy muy coordonnateur boobu les assises. ginnaaw bi ñu leen tabbaatee ngir ñu mën a bokk ca jongante njiitu réew yi ñu war a amal moom Karim Meïssa Wade ak Khalifa Ababacar Sall askan wi moom li ñuy wax rek mooy ndaxte mbooloo bi ñu amoon ñu ngi koy am ba léegi dinañ ci dëkk ni mu gën a yaatoo ak reportage bi ñu si Cheikh Tidiane Thiam daal di amal. ca jooju jamono moom opposant bi di Ousmane Sonko mu ngi ñu yóbbu rek ca sauvetage fële ca hôpital principal bu Ndakaaru ginnaaw ba mu amalee ab xiifalu juróom-benni fan moom mel nag dafa loof ba wàllum wér-gu-yaramam daal di soxe bu baax a baax mbokk yi lii lépp ab tënk la nees kiis ñu yaatal. dal leen ak jàmm ci xibaar yi ni leen ko doon junjee ca bopp ba lañ koy dooree famille socialiste yi nekk ci réew bu Sénégal seen bëgg-bëgg nag mooy boole seen doole ñoom ñi leen fare ci gauche nag dañoo bëgg a wane seen bopp bu baax a baax ci langue politique bi ak avenir bu Sénégal ñoom ñi la sax am na lu ñu tënk ca Aziz bi ñu doon amal niki démb fële ca siège bu parti socialiste. Pape Demba Sy mooy coordonnateur yooyu les assises àdduna ci micro Aline Badara Ndiaye. dañu am daje bu am solo boo xam ni ñuy wax gauche pluriel am na ñoo xam ni depuis BDS bloc démocratique sénégalais SFIO Lamine Gueye moo ko amee woon BDS Senghor depuis UPS ñu créé 1957 ci ay fusion ak PAI mais également ñëpp ñi nga xam ni ñu ngi woon ci mouvance réew mi xare bi ànd jëf et gauche bi tamit comme ni ma leen ko waxee dafa mel ni alors ñun daal ñun ñooy eggale liggéey bi ñuy ñëpp def et di wax ni suñu daje tay bi dafa nekk ci jamono bu doy waar au plan international du ma ci sore crise bi nga xam ne am na dans le monde dafay répercuté wu suñu pays tamit dafa nekk ci tolof yu mel yi am na ay jàmmaarloo yu bare yoo xam ne war nañ ko xool am na également ay menaces yoo xam ne yu jógee ci bitim réew muy terrorisme muy menaces yi am ci pétrole bi ak ci gaz bi loolu yëpp dafa war a tax gauche bi mën a daje mën a fexe ba li nga xam ne moo fi xew te ñëpp muy jàmbatu ñëpp ñu mën ci taxaw indi suñu contribution seet li nga xam ni moom la ñu mën a defandoo. ca boobu leen ndaje sax la ñuy desandi Moustapha Niasse nag daal dina fa yëkkati ay kaddu di xam ne nag day wéy di bokk ca coalition Benno Bokk Yaakaar mu mel nag di xam ne wàllum candidature maanaam seen mbër bi ñu fas yéene samp ca dongante njiitu réew yi ñu dëgmal ñaar fukki fan ak juróom ci weerum février atum 2024 biir coalition mu ngi si liggéey bu baax a baax ñu teewlu ay kàddoom ci micro Aline Badara Ndiaye ba léegi. loolu moom dama ko seq ak président Macky Sall su ma jógee fii ci moom laa jëm. depuis ñetti fan ñu ngi ciy liggéey ñi ma rencontré fukk ak benn yooyu am nañu bokk gauche libéral ci ñi ma recevoir ci ndigalu président de la république ba muy tukki lii maag professeur bi ak soxna Aminata ak ñi fi nekk ñëpp ci table bi benn lañu pour xalaat la gauche plurielle naka la mën a def ba dajalaatal boppam liggéey pour réew mi ëllëg waaye loolu nga posé moom yegg seegul benn bokk yaakaar la ñu bokk ñu ngi ci biir benn bokk yaakaar xalaatuñu quitté benn bokk yaakaar lii ñëw dañ koy àndale ñu def ko waaye ñun ñu ngi ci benn bokk yaakaar ñu ngi wut suñu candidat benn bokk yaakaar bu ñu amee ñu woteel ko loolu rek la.
avocat franco-espagnol bi Juan Branco bàyyi nañ ko nag niki tey ba noppi placé ko sous contrôle judiciaire ki xam ne mel nag mooy naataangoom bi di maître Abdoulaye moom mi la sax daal di nañ ko delloo rek ci réew bu France nga xamante nag fa la daal di fekk baax ci fàttali moom mi la ñu ngi ko tegoon loxo gaaw bi ñu génn fële ca Rosso Sénégal laataa ñu ko yóbbu rek fële ca prison bu Rebeuss moom mi la nag juróom-ñetti mbir rek la ñu tegoon ci ndoddam di ko toppe fii ci réew bu Sénégal. ginnaaw bi ñu ko mayee bàyyi ga ndégandiku moom Juan Branco jëwriñ ju ñu dénk wàllum yoon fii ci Sénégal Ismaïla Madior Fall daal dina yéey yàbbi ci li ni mel bi muy jàkkaarloo ko taskatu xibaar yi niki tey moom mi la nag daal dina xam ne kii di juge d'instruction bi moo daal di jël boobu leen dogal waaye nag loolu tekkiwul ne benn yoon procédure judiciaire bi dañ koy daal di tëj dañ koy xel di wéyal te lépp lu mu laaj réew bu Sénégal dina ko def ñu teewlu ay kàddoom ci Alioune Badara Ndiaye ma ñu fa teewal. Lorsqu'il a été arrêté, notamment par l'exécution du mandat d'arrêt international, le juge d'instruction l'a inculpé. bi ñu ko jàppee ci ab mandat d'arrêt juge d'instruction bi daf ko inculpé ba noppi may ko bàyyi ndégandiku daf ko inculpé ndax li ñu ko doon toppee dafa grave infraction délictuelle la ko ñenn ñi di jàppee ñeneen ñi jàppee ko sax infraction criminelle loolu day wane ne rek enquête bi mën na ëpp juróom benn weer te mënuñu ko àttee ci flagrant délit loolu mënul nekk loolu moo tax ñu inculpé ko. mënoon nañ ko mandat de dépôt ay at waaye juge d'instruction bi dafa jël ndogal nekkul procureur nekkul keneen juge d'instruction bi moo daal di jël ndogal rek may ko bàyyi ak ndégandiku parquet bi bañu ko ndaxte tamit liberté mooy règle détention moom exception rek la te moom sax dëkku fii du sénégalais am na famem am na liggéeyam bu ñu ko soxlaa mën nañ coopérer ak France ndax ay accord de coopération judiciaire yi nga xamante nag daf ñu lee ak ñoom kon jarut ñu koy téye fii waaye procédure bi moom day woy ci moom lépp dinañ ko def jëm ci wàllum instruction bi contrôle judiciaire bi mën nañ ko sax daal di révoquer mën nañ ko tamit atte. Et troisièmement, il peut être jugé lorsque l'information sera clôturée, il peut faire l'objet d'un renvoi devant une juridiction de jugement et être jugé. ñu àddu wax ci séance plénière bi amoon gaaw bi fële ca pencu ndaw réew ba lu toll ci téeméer ak ñaar fukk ak ñeent ci ay député nag ñoo daal di voté rek ci kanamu jëwriñ ñu dénk wàllum biir réew projet de loi numéro 12 2023 di soppi loi numéro 2021 35 bu 23 juillet 2023 ñeel wàllum code électoral ci yooyu les téeméer ak ñaar fukk ak ñeenti député kenn rek moo ci daal di voté lee di abstention ñi si des ñëpp dañoo voté rek boobu les loi bile loi sax di may rek lee di Karim Meïssa Wade ak Khalifa Ababacar Sall ngir ñu mën di fal ba noppi rek mën a falu ci réew bu Sénégal rawatina ci jongante njiitu réew yi ñu dëgmal ñaar fukki fan ak juróom ci weerum février atum 2024 député ya fare ca ex parti bi di Pastef ñoom nag dañoo daal di génn bile saar rek laata ñuy amal boobule vote jël wàllum projet de loi bile. ginnaaw bi ñu leen tàbbalaatee ngir ñu mën a bokk ca jongante njiitu réew yi ñu fas yéene amal ñaar fukki fan ak juróom ci weerum février atum 2024 Karim Meïssa Wade ak Khalifa Ababacar Sall askan wi daal di nañ ko rafetlu waaye ñenn ñi moom li ñuy wax rek mooy ndaxte mbooloo mi ñu amoon jëm ci wàllum électorat ñu ngi koy am ba léegi Cheikh Tidiane Thiam ak Emmanuel Sarr ñooñu si amal ab reportage ñu teewlu. ëllëgu Karim Wade ak Khalifa Sall ci langue politique gi doon na lu beesaat ci mim réew ñaari opposants yi dinañ mën a bokk ci jongante njiitu réew yi war a am ci weeru février ci atum 2024 li ko waral mooy ab loi bu bees bu député yi wote ci assemblée nationale samedi bi ñu weesu moo di ab modification ci article L28 du code électoral. ñuy jiite dañuy fooyee xam nga dañuy fooyee weesu wut depuis ay at nga topp ay nit ñi leen dañuy yoral xaalis bi bu ñu ko yorelee kon ñoom yoreluñ ko rek benn nit wala ñaar nit Sénégal yëpp lañ ko yoreel léegi demoon nañ ba jamono seen intérêt bopp tax ñu ni dañ leen di setalaat xam nga ñoo sang bañ set ñoo tilimal bañ tax nga xëy nga sangaat leen xam nga loolu commentaire bi du ci mën a bare te Sénégal actuellement nii dañoo ne ci beneen dañoo am loo xamante ni moo ñu gën a yitteel dañoo am ay priorité yoo xamante ne si mu ngi taxaw ci jafe-jafe yi Sénégal yi dund ak yeneen hôpital yeeg leneen yëpp mais ñoo yëpp moom fàtte nañ ko ñoom seen intérêt rek ak seen i affaire bopp. ginnaaw ba ñu leen dàqee ay at yu bari ci géewu politique bi seen ak dellu si waat ngir am poids électoral mën naa jafe ci ñoom fii léegi juróom-ñaari weer ñu jëm ci jongante njiitu réew mi. fan lañ koy jëlee fan la ñuy jëlee poids ku nekk xam na li xew actuellement ku ne xam na ni Karim Wade moom bi mu gëjee Sénégal ak léegi te politique dafa am lu koy def il faut ngay dem ci nit ñi di rencontrer nit ñi xam ne yow yaa ngi ci kii mais yow xëy bëgg ñëw nga ni da ngay bokkaat ay élection kooku amul poids Khalifa Sall tim ku ne xam na ni lii mu am nii Yewwi Askan Wi moo ko yóbbaale
mais moom amatul benn poids ci politique ku ne xam na ko waaw. jamono ji ñuy waajalee njongante njiitu réew mi ñenn ci leaderu politique yi ñu ngi jànkuwanteeg ay décision de justice dikkaat ak Karim ak Khalifa ci langue politique gi mën naa jur ak njàppandal lu rëy ci waa ku jegi. waaw non xam nga élection présidentielle moom bokkut ak élection locale wala élection législative bon présidentielle dafa am nu mu tëddee yaakaar naa ku nekk demal sa bopp bu mënoon a nekk mooy gën ba ay deuxième tour am wala yooyu noonu mooy tane quoi mais ñi nga xamante ni si ñu ngi nekk ci opposition bi ñu mel ni ay Pastef PUR ak yeneen parti yi nga xamante ni si ku nekk gis na ñoom ni ñuy doxalee ñoom lancé bi ñu jël nañ ko continuer rek parce que Sénégal itam ñoom dofuñu xam nañu fu réew mi toll xam nañ ñi fi nekkal seen bopp ak ñi nga xamante ni si dañoo jóg pour liggéey réew mi waaw. njiitu réew mi Macky Sall moo wote woon ab dialogue national jamono yi weesu ba tax na ci lañ tënk loi bi jëm ci réviser waat constitution bi ak code électoral lu wees loolu am na yeneen njeexital yu tukkee ci boobule dialogue national lu dul modification article L28 ginnaaw bu ñuy sukkandikoo ci ministre de l'intérieur di Antoine Félix Diome waaye luñ ci mën a tënkee mooy ne réforme bu bees bi tijjilaat na buntu kii di Khalifa Sall ak Karim Wade ci géewu politique bi ngir ñu mën a bokk ci jongante njiitu réew mi fii ak juróom-ñaari weer fukki fan ak juróom-ñett ci weeru août bi di ñëw lañ nar a waxtaanee lu jëm ci wàllum constitution bi ak wàllum parrainage. opposant bi di Ousmane Sonko daal dinañ ko yóbbu rek fële ca Sowétas ca hôpital principal bu Ndakaaru li ko waral nag wàllum wér-gu-yaramam dafa sooxe ginnaaw juróom-ñetti fan ya nga xamante nag mu ngi ko amal ab xiifal partem ba fa woon di Pastef daal di xaatim ab communiqué rek di xam ne nag seen ab leader muy dugg ca boobule kaso dara dalu ko woon ñoom ñi la sax di joxoñ baaraamu tuuma ki la di njiitu réew mi Macky Sall ak gouvernement moom ne rek lépp la nga xamante nag daal dina dal Ousmane Sonko ñoom ñi la nag ñooy responsable waa coalition Yewwi Askan Wi tamit daal dinañu xaatim ab communiqué di wane seen ak njàqare ci wërgu yaramu ki la di Ousmane Sonko ñoom ñi la tamit ñu ngi artu rek ki la di njiitu réew mi Macky Sall ak gouvernement ñoom waa Yewwi Askan Wi nag di jeexal seen ab communiqué di woo rek askan wu Sénégal ak ña nekk ca biti réew di ay Sénégal ak bépp organisation ba nga xamante nag wàllum défense droit de l'homme moo la tax a jóg ngir nga xeex rek ngir ñu mën a bàyyi Ousmane Sonko ci nu mu gën a gaawee. ñu àddu wax ci leneen cyber attaque bi ñu def ci site internet bu agence nationale de l'aviation civile et de la météorologie ANACIM yore xibaaru jaww ji ñoom ñi ne nag ñu ngi xam ne nag bi lay attaque laalul seen ay données li ko waral nag dañuy sauvegarder rek en temps réel seen ay données fàttali ni koy démb ci dibéer gi nag boobu les sites dañ ko daal di rek attaqué bàyyi fa ab message nag ca page d'accueil ba wax ne rek nañu libéré ki la di Juan Branco waa agence ba nag ñu ngi xam ne askan wi am nañu yeneen yoon yu ci mel ni mail wala téléphone ngir rek mën a jot yenn ci ay demande. ginnaaw xibaaru biir réew yi dañuy daw wutali xibaaru biti réew la fa gën a fës Fatima Bintou Ndour daal dinañ ko jàngatal ñu teewlu ko. fële ca Niger app ba waa CEDEAO joxe woon daal di nañ ca yegg putschiste daal di nañu def ab menace ngir dakkal intervention waa CEDEAO bi ñu appaloon ci juróom-ñaari fan daal di nañu tëj seeni yoon ba nouvel ordre. fële ca Égypte coupure courant ñoo leen daal di sonal ci jamono yi ñu nekk situation bu ni mel gëj na fa am ci fukki at yi ñu weesu mu nekk ab situation bu metti waa Égypte di ko dund ci jamono yii nii ci yenn quartier sax mu daal di leen sonal lool ba mu des yenn zone touristique yi. junni ci ay soldats américains daal di nañu jël yoonu géej ngir mën a teg loxo waa Iran ngir ñu bañ a am accès ci boobule pétrole loolu lu toll ci 3 junni soldats agsi nañu foofule. ñu daal di ko jeexalee fële ca Russie teggiwul tànkam benn yoon ci digganteem ak Ukraine ab centre de transfusion sanguine lañ fa daal di bombardé ci week-end bile foofu ca région bu Kharkiv 7 nit ñàkk seen bakken tey jile ci àllarba bi waa Kiev ñu ngi laaj ba tey yeneeni jumtukaay pour seeni jegeñaale. ci boobule élément sax la ñuy jaarandi daal di ndar képp xibaaru mbarax yi rédaction bi dina fi dikkaat léegi